Assalamualaikum mbokki Sénégal man sen doomu ndey Pasteur Amet bokk ci njabootu Yesu Christ maa leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam rawatina nag sunu mbokk jullit yi nga xam ne ñi ngi ci weer gu sell weer gu baax weeru koor di nuyu ñépp ñi nga xam ne kilifa diine lañu ci Sénégal tàmbalee ko Touba Tiwaawan Medina Baye Medina Gunaas Jàmmalaay Cenaba Njaasaan dëkk yooyu yépp nga xam ne këru diine la ñi ngi leen di nuyu ku ci nekk di nuyu sunu mbokk yi nga xam ne ñun ñoo bokk Yesu Christ muy sunu mbokk catholique yi Église catholique rawatina sunu mag sunu xarit sunu wóllëre archevêque de Dakar Monseigneur Benjamin Ndiaye di sunu xarit te ñoo bokk Yesu Christ di nuyu képp ki nga xam ne imam nga sëriñ daara di nuyu képp ki nga xam ne pasteur nga képp ki nga xam ne prêtre nga abbé nga nekk ci biir Sénégal ñi ngi leen di nuyu di leen sant di nuyu nag ki nga xam ne mooy njiitu réew mi ak ñépp ñi nga xam ne ay jëwriñam lañu fii ci Sénégal ñi ngi leen di nuyu sunu doomu ndey Mame Makhtar GUEYE mi nga xam ne bokk na ci ñi jiite Jamra di nuyu sunu wëllëre Bamar GUEYE mi nga xam ne moom itam bokk na ci ñi jiite Jamra da nga xam ne ñun dañuy liggéey ak moom ñun église protestante évangélique bu Sénégal dañuy liggéey ak moom at yi ci ginnaaw man mii di wax ak yéen Bamar GUEYE moomu invité na ma woon ci benn daje boo xam ne amoon na Kaolack ñu seqoon ko ak ay imam ratib maa ngi fàttaliku waxtu yu am solo yooyu fan yu am solo yoo xam ne dundoon nañ ko kon ñi ngi leen di nuyu ñi ngi nuyu waa Jamra yépp ñi ngi nuyu itam sunu kilifa sunu mag sunu xarit muy révérend pasteur Gabriel Sagna nga xam ne moom mooy président kuréel gi ñu dippee fraternité évangélique du Sénégal nga xam ne moom moo yore sunu kàddu fii ci Sénégal wala boo képp koo xam ne waxloo na la ñi ngi lay nuyu révérend pasteur Gabriel Sagna mbokk yi nag boo gisee tey jii sunu kàddu jub dafa am loo xam ne xew na ci fan yii ñu génn ñu koy naqarlu te di ñaan yàlla sunu boroom lu mel noonu bu mu xewati mukk ci sunu diggante muy loo xam ne nag dafa tàmbalee ci benn xale bu jigéen boo xam ne dañ ko téye ci lu dul sagoom mu jur coow ba loolu amee nag mu am lu bari loo xam ne ci réseaux sociaux yi wax nañ ko wante ñu leen di fàttali ne ñun njabootu Yesu Christ ñun ñi nga xam ne dañu bokk ci église protestante évangélique du rek ñoo xam ne ñun kese ci chrétien ñun ñoo nekk fii ci Sénégal am na ñeneen ñoo xam ne ñi ngi wuyoo Yesu Christ nekk fii ci Sénégal wante dafa fekk nag ne am na benn jaxasoo benn réeroo bu am ba ñu tudd ñu ca mbir ma la nga xam ne nag xew na mooy fàttali rek ne ñun njabootu Yesu Christ ñun protestant évangélique fii ci Sénégal lépp la nga xam ne yoon la lépp la nga xam ne gouvernement bi walla boog askan bi daf ko tëral ñu tënk ko ci yoon ñun dañ koy jëfee dañ ciy tënku ànduñoo nga jël koo xam ne mineur la nga téye ko ci lu dul sagoom ndaxte loolu
yoon da ko dàq ñun de duñ ko def waaye yoon itam ci Sénégal dafay wax ne nit muy muskalaf wala muy xale bu nekkee ci jafe-jafe li tubaab di wax en danger yoon may na nit ki nga xam ne yëg na loolu mu dimbale nit kooku muy muskalaf wala muy xale téye ko dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yore yoon yëgal leen ko ka nga xam ne dafa naan kat dama demoon ba tiit ci sama dund dama demoon ba ñu sonal ma ba ñu fitnaal ma daw kooku am na malaanu kiiraay goo xam ne yoon muur na ko sàng na ko ka nga xam ne moo koy dalal wante ci kaw loolu jaadu na nga dem ci waajur ya jaadu na nga dem ci yoon yëgal leen ne kat kii de man maa ko dalal ndaxte dafa ñëw ne kat ca dëgg-dëgg anam yi mu nekkee tiit na ci dundam loolu muy leeral boo xam ne dama koy indi di fàttale sénégalais yi ne ñun dañu tënku ci téere bu sell bii di biibal bi nga xam ne fa lañu sunu boroom waxee ci ñaareelu bataaxal ba nga xam ne moom lañu jagleel Timote ci saar 3 aaya 17 ba 22 sunu boroom nañu téere bii kat ca laa leen jàngale ca laa leen yeddee ca laa leen jubbante ca laa leen xamale ba nga xam ne dangeen jekk taxaw ci bépp jëf ju rafet dañu tënku nag ci téere bu sell bii te ci téere bu sell bii sunu boroom mi ngi ñuy wax naan ñu may leen cër ña nga xam ne ñooy seen waajur moo tax ñi ngi soññ ñépp ngay ndaw ngay mag ngay muskalaf bu dee say waajur ñi ngi ci kaw suuf di dund ñi ngi lay soññ ñi ngi lay ñaan ñi ngi lay xiir ci nga may leen cër ñun duñu jóg mukk dox ci diggante doom ak waajuram lépp loo xam ne nag dañ ko cay def mooy dëgëral diggante bi mooy indi jàmm rafetal diggante bi ndaxte loolu lañu téere bu sell bi wax ka nga xam ne itam mooy sunu sang ka nga xam ne moo ñu njaboote muy Yeesu Christ ka nga xam ne mooy sunu yaakaaru tey di sunu yaakaaru ëllëg ka nga xam ne mooy sunu teraanga ka nga xam ne moo ñu moom te ñuy alalam moom Yeesu Christ dafa am lu mu ñu wax te loolu dañ ciy wéy bu ñu jàngee ci téere bu sell bi jàng ci injiil jàng ca saar 5 ca aaya 9 lii lañu Yeesu Christ wax nee na yéen ñiy wut jàmm barkeel ngeen ndax dees nañ leen tuddee doomi yàlla nee na ñi nga xam ne dañuy wut jàmm barkeel nañu te ñun de ci jàmm lañuy nekk ci jàmm lañuy sax ànd ci ñépp ñi nga xam ne ñi ngi yeewoo fii ci Sénégal jàmm jooju nag saa yu ñu yeewoo ci lañuy nekk di ñaan sunu boroom jàmm jooju law ci biir Sénégal jàmm jooju nekk lu am lu dëgg lu sax lu xóot lu dëgër fii ci biir Sénégal ñu leen di wax mbokk yi ne ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootu Yeesu Christ ñu ñuy woowee protestant évangélique dañuy tënku ci kàddu gu sell gi bu loolu weesoo ñuy wax ne sunu dëkk bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk dafa am duñ ko tëggee dafa am loo xam ne moom lañ fi samp ñun ñépp ñu ciy wéy dañu am loo xam ne dañ ko tuddee constitution muy la nga xam ne moo féete kaw bépp yoon bu nekk ci Sénégal te ci constitution boobu dañu nangu ñun ñépp ne képp koy doomu Sénégal may nañ la nga dund sa diine te bu la ci kenn buntu xatal
ña nga xam ne ña nga naan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu muhammadan rasulillah dañuy dund seen diine nañ ko bëggee. ña nga xam ne dañ ñaan ci turu baay bi, ci turu doom ji, ci turu xel mu sell mi, te man Amet Fall ma bokk ci Pasteur Amet Fall dañuy dund sunu diine nañ ko bëggee. ña nga xam ne dañuy jël seen gàtt, jël ab mala tuur deret jagleel ko maam yi wala tuur soow ci suuf, ñooñu itam lañu gëm dañ koy dundee nañ ko bëggee. Gouvernement Sénégal ànd ceeg ñoom, ànd ceeg ñun ñëpp di ñu sàmmal ku nekk la nga xam ne mooy sa ngëm. wante la ñu gëm ñun mooy sunu ngëm googu warul yàqal kenn dara. sunu ngëm googu warul tax ñu diingat kenn, moo tax duñu diingat kenn. bu loolu weesoo, diine goo gis am na ña nga xam ne dañuy sellal ak ña nga xam ne duñu sellal. ñun de duñu ŋàññ diine kenn. lépp li nga xam ne sa diine may na la ko, bu la neexee nga def ko te duñ la ci ŋàññ, ndaxte sa diine moo la ko may. ka nga xam ne diine may na ko mu am ñetti ñeenti soxna, kooku kenn mënu ko ŋàññ, kenn amul dara lu mu ciy wax. ka nga xam ne diine may na ko mu doxalee nii wala mu doxalee nële, kooku amuñu dara luñ ciy wax. amuñu dara lu ñuy ŋàññ ci diine jàmbur. bu loolu weesoo, ñuy fàttale sénégalais yi ne dañu nekk ci dëkk goo xam ne ci dëgg-dëgg mbokkoo gi lañu fi maam yi bàyyil. buñ ko sàmmee mbokkoo gi dana gën a dëgër, dana gën a jëm kanam. ñuy fàttali nit ñi ne Sénégal dafa am li nga xam ne dafa may képp kuy doomu Sénégal nga mën a sos sa kuréel. am na nag anam yoo koy sosee. doomu Sénégal bu nekk mën na jóg ànd ceeg ña nga xam ne ñoom la déggal, ñoom la àndal, ñoom la bokkal xalaat, ñu sos seen kuréel nañ ko bëggee. ñun de mënuñu jóg ne kuréel sàngam du am. mënuñu jóg ne ñii kat amuñu sañ-sañu samp seen kuréel. amuñu sañ-sañ boobu. gouvernement bi nag dimbale nañu ba nga xam ne ku nekk mën nga samp sa kuréel mu dëppoo li yoon wax ak li àq ak yelleefu sa dëkkandoo itam laaj. moo tax ngeen mën a gis Sénégal, doomu Sénégal jóg def lu mel ne li ñaan église universelle. kenn mënu leen ko bañal. moo tax ñun ñuy jóg di samp suñuy jàngu, kenn mënuñu ko bañal. te jàngu yooyu boo ca duggee lan nga fay fekk? faal nga fay fekk, jóob nga fay fekk, njaay nga fay fekk, ba nga fay fekk, si nga fay fekk, sàll nga fay fekk, juuf nga fay fekk, saar nga fay fekk, jaata nga fay fekk, samb nga fay fekk, koli nga fay fekk, jémme nga fay fekk. kon doomu Sénégal kese la, amul benn doxandéem bu leen rax. képp koo xam ne nag def nga lu dul yoon, bu boobaa itam buñ la yóbboo ci yoon def liggéeyam, kooku nangu nañ ko. wante dañu nekk ci dëkk boo xam ne waruñu mën a boddi kenn. waruñu mën ne de ay la yéwén ñun ñoo fi ëpp, kon suñu baat ca kaw lañu bëgg mooy nekk. déedéet. ñun nag dañu séq dëkk bi. bu amee ñu ëpp, am na ñeneen itam ñu fi nekk. te ñooñu itam seen àq ak seen yelleef dañ leen ko war a sàmmal. te ñi ngi sant gouvernement Sénégal, ndaxte wax dëgg fa yàlla ñi ngi sàmm àq ak yelleefu sénégalais yépp. leneen li nga xam ne danaa ko wax mbokk yi mooy nañuy moytu bu ñuy wax di tudd bitim réew, bu ñuy wax di diingat bitim réew,
ndaxte boo xoolee Sénégal ñun de am nañu ay mbokk, am nañu ay doom, am nañu ay mag, am nañu ay nijaay, am nañu ay papa yoo xam ne ñi ngi bitim réew di dund seen diine di ko yaatal, di dund seen tarixa di ko yaatal, kenn sonalu leen ci. boo demee Italie dëkku catholique la, boo demee Brésil dëkku catholique la, dëkku protestant la, moonte de sénégalais yaa nga fa di samp seeni kuréel di dundal seen diine di ko yaatal, di dundal seen tarixa di ko yaatal, jàmm rek a leen ca fekk. di xëcc doomu réew moomu di leen boole ci seen tarixa, di leen boole ci seen diine. bu yàggul dara sama mbokk sénégalais woo na ma Argentine di waxtaan ak man, ñu ngi ci biir àddina sépp. kon laabiir googu ñu laabire bitim réew, maa ngi ñaan mbokku Sénégal ñun itam ñu laabiree ñooñu nga xam ne dañu ñëw dëkk ci sunu biir. boo demee Côte d'Ivoire, boo demee Gabon, boo demee RDC, boo demee ci dëkk yooyu yépp ba Zambie ba Malawi, dëkk yooyu yépp sénégalais yaa nga fa. dem naa fi Cameroun, dem fi Douala ci marché ba mu doon ajjuma ci ngoon, ma dugg waxtaan ak sama mbokk sénégalais ya. dama leen fekk ñu lal seeni basan nekk ca lañu nekk di dundal seen diine, kenn waxu leen, kenn ŋàññu leen. kon ngalla laabir googu nga xam ne ñi ngi ñu koy laabiree bitim réew, ñun itam ñu laabiree ko ñooñu nga xam ne ñi ngi ci sunu biir. dama leen di fàttali ne jàng yooyu ñuy tudd boo demee doomu Sénégal képp nga fay fekk. leneen la nga xam ne danaa ko ci yokk mooy ñun njabootu Yeesu Christ bokk ci église protestante évangélique, ñun de wéeruwuñu ci kenn. wéeruwuñu ci Amérique, wéeruwuñu ci France, wéeruwuñu ci Danemark, wéeruwuñu ci Norvège, wéeruwuñu ci kenn. ñi ngi wéeru ci yàlla sunu boroom ak Yeesu Christ ak téere bu sell bii di biibal bi nga xam ne moom la ñu jox te ci la ñu teg sunu tànk. yaakaaruñu kenn ku dul Yeesu Christ, gëmuñu kenn ku dul Yeesu Christ. wéeruwuñu ci kenn, wéeruwuñu ci Amérique, wéeruwuñu ci benn dëkk. ka nga xam ne moo ñuy sàmm, ka nga xam ne mooy sunu teraanga, ka nga xam ne ñun ay moomeelam lañu, mooy Yeesu Christ. ci moom lañu wéeruwuñu ci kenn. amuñu fenn fu dul Sénégal, amuñu kenn ku dul yéen, ndaxte deret bi benn la. donte nag diine yi wuute woona, wante ñun ñépp ñoo bokk sunu Sénégal. ba tax na mbokk yi, am na yoo xam ne bu xewatee, rawatina ci jamono bu mel ne weeru koor nga xam ne weer bu sell la, baalante àq bi. koo gis mi ngi balu àq, ngeen bokk diine ak ñàkk diine ñi ngi balonte àq. weeru koor nga xam ne day delloo sénégalais yépp ci yàlla sunu boroom, ngay jullit, ngay chrétien ak loo mënta doon. kon war nañu moytu jamono bu mel nii Pâques bokk ci, nga xam ne Pâques bokk na ci feet yi nga xam ne xew-xew yi nga xam ne moom la ñuy gën a màggal ñun njabootu Yeesu Christ. ndaxte Yeesu Christ dund dee na ca bant ba, suul nañ ko, faatu na, dekki na. yàlla sunu boroom ubbi buntu mucc ak buntu texe. Yeesu Christ faatu na, ñu daaj ko ca bant ba, mu dekki, ubbi buntu mucc ak buntu texe. ñu koy màggal. yàlla sunu boroom def màggal googu ñetti fan yooyu nekk ci biiru weeru koor. kon ñu war a wut jàmm ci sunu biir, sant ci sunu boroom mi nga xam ne nee na ci téereem bu sell bi, ci biibal bi, ci
ci bataaxal ba ñu jagleel waa Kolos ci saar benn aaye 20 nee na man aji sax ji soob na ma jubale lépp ak sama bopp ba Yeesu Christ faatoo ca bant ba kon buntu mucc buntu texe buntu yiw ak yërmande sunu borom ubbil nañu ko. kon nag yu mel noonu bu xewee ñu toll ci jamono yu mel noonu la nga xam ne moom la ñu war a wut mooy ñu mbokkoo mooy ñu dellu ñun ñépp ci yàlla sunu boroom te moytu lépp li nga xam ne mën na indi féewaloo seytaane mën ca jaar ba indi fitna. kon nañuy moytu. mbokk Sénégal ñi ngi sant sunu boroom ñi ngi sant sunu boroom di ñaan mu wéy di wàccee yiwam ak yërmandeem ci dëkk bi. la nga xam ne nag moo ñu wuutale loolu muy sunu doole. la ñu wuutale mooy sunu doole. la ñu wuutale indiwul féewaloo ci sunu biir, indiwul noonoo ci sunu biir, ab yokkute la. ndaxte bu kii nekkee fii di màggal sunu boroom di ñaan kële nekk fële di màggal sunu boroom di ñaan, loolu lépp bu ñu ko sunu boroom nangulee day nekk yokkute ci sunu biir. ñu leen di sant di leen gërëm di balu àq ñépp ni ñu ko Yeesu Christ waxee, di ñaan sunu boroom ni ñu ko téere bu sell bi waxee bible bi, ni ko bible bi waxee, lépp lu rafet, lépp lu yiw, lépp lu set, lépp lu faydaalu doon sunuy xalaat, doon sunuy mbébét. mbokk Sénégal ñu ngi leen di sant di leen gërëm. man seen doomu ndey Pasteur Amet Fall maa leen di sant di leen wax wasalaam. la nga xam ne nag xewoon na 2011 te sunu doomu ndey Mame Makhtar GUEYE di ko fàttali te nee na lu mel noonu la bañ mu amaat, ñu ngi la ciy sant di la gërëm Guèye. 2011 nag lañu nit ñi defoon baal nañ leen ko, jéggal nañ leen ko te fàtte nañu ko. ndaxte ki nga xam ne mooy sunu yaakaaru tey, sunu yaakaaru ëllëg di Yeesu Christ nee na dee leen jéggale, dee leen baale, mel ne seen baay aji sax ji nga xam ne day jéggale, day baale. kon ñun loolu weesu nañu ko, sunu ginnaaw la nekk, wante ñi ngi ñaan sunu boroom bu mu amati mukk